amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk internet yu 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf ci ànd bi. Ousmane Sonko daal di def nag geste bu rafet jëmale ko ci Abdou Mbow ginnaaw moom mi nga xam ne moo ñàkk waajuram bu góor moom ilimaanu jëwriñ yi Ousmane Sonko jiite parti bi di Pastef daal di ne yónnee délégation bu jóge ci assemblée nationale ngir rek daal di ànd kon dem masawu ji jaale ji député bi di Abdou Mbow nag ginnaaw moom mi ñàkk kon waajuram foofee nag ca Thiès ba mu dëkk. délégation bi sax nag honorable député Amadou Ba bu Pastef moo ca nekk ak ñi nekk ci parlementaire bi Ayib Daffé Abdoulaye Tall ak ñeneen ñoo xam ni kon ñi ngi ci te nag miinuñu leen benn yoon ginnaaw gi Amadou Ba moo yëkkati kàddu nag ci kanamu kii di El Malick Ndiaye mi jiite assemblée nationale ñeel kon rek ndimbal gi solidarité gi nga xam ni ànd nañu ko ak masawu ko moom Abdou Mbow ginnaaw ci naqar ak tiis bi nga xam ne ci la daal ki fi nekkoon jëwriñ itam ci nag nguuru Macky Sall Mansour Faye génn na nag fan yi di yëkkati ay kàddu ñeel kon nguur gi taxawaay gu ñu am ak réew mi mu ni rek ci ndool gi mu nekkee moom nag mu nekkoon fi jëwriñ la mu wax mooy jëm ci situation économique bi nga xam ni nekkee nañu ko te mu narmeelu bu baax a baax mu ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye la mu war a def rek mooy jëli fi Ousmane Sonko ànd ak kii di Macky Sall ngir bu ko defee ñu daal di rek yëkkati réew mi ci guuta gi mu nekk jëm ci wàllu koom-koom gi ndax metti na loolu ginnaaw kon rek moom Mansour Faye ni mu gisee réew mi loolee la xalaat te itam noonu la gisee mu jàpp ni kon Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag woo Macky Sall ngir mu jàppale ko ngir réew mi ñu daal di koy suqali loolee moo gën nag ndax gis na ni lu jëm ci wàllu environnement bi économie bi yëpp kon dañoo rek nërmeelu te jàpp na solution bi daal tey jii kon mooy rek woo kii di Macky Sall ngir rek ñu daal di mën a àndandoo mën a liggéey bu ko defee réew mi rek mën a soqaliko. borom njurul dana faj 15 maladies borom njurul dana faj góor gu néew kattan maanaam yow mi nga xam ne da ngay gaaw a daanu di néew kattan garab bi da koy dindi da koy éradiquer ba mu faj ba mu jeex tàkk sa yaram di diis nga amee ndoxam siti hémorroïde ballonnement diabète tension prostate infection bët yi lëndëm ndigg luy metti tànk yu xar yooyu yëpp garab bi da koy dindi même prostate ak infection yooyu yëpp da koy dindi bu dee pommade bi nag day rëyal awra bu dee pommade bi day rëyal awra day dëgëral siditi day yokk awra da koy rëyal day dëgëral siditi pommade bi moom loolu mooy njëriñam képp koo xam ni dafa bëgg ñu seetal ko defal ko ay ñaan dañuy def seet dañuy def listixaar